xam ne itam dañ ciy ànd ak nit ki ndax doomu aadama bu nekk dafa am tolluwaay ay bis yoo xam ne day am ay tolluwaay yooyu nekk lañ daan gëstu nañ ci ba léegi ñi ngi gëstu ci yeneen ak yeneen ak yeneen waaye lii ma la wax nii gis nga nguur gi jeunesse bi mooy li leen parce que nguuru jeunesse la tey suñ président bi xale boo xam ne xale goo xam ne te mi ngi am réussite jamono ji réussite goo xam ne ñun ñi ngi topp Sénégal ñoo xam ne waxu ñu dara lu am njëriñ bay fàtte réussite gi muy def ñu ngi wax léegi jamais bi amoon France depuis Senghor ba tey président Sénégal musu kaa tardé kii mi ngi koy door di tardé bi mu ko tardé xoolal lim ñu jural lim jur mooy ñoom France xam nañ ne ok ñii dañoo gëm seen bopp rupture lañ soxla moo tax Macky Sall jógee fa ci sens yi ñoom ñu jéem a tàqalikoo ak Macky Sall ngir lan ngir ngoroñu nga yaakaar ngir ngoroñu jooju buñ ñëwee li Ousmane Sonko waxoon rek 50-50 rek loolu mooy nekk te bu boobaa ñoom far force dañuy def loola muy benn ñaareel bi ci des jeunesse gëm jeunesse mooy président Diomaye dem na Amérique def fa discours boo xam ne réewu adduna bi réew yépp ci bind mboolem journaliste yi ci adduna bi ñëpp a ko rafetlu ñëpp a waxtaan ci discours bi Sénégal dara waxuñ ko ci gisoo benn plateau boo xam ne toog nañ jël uniquement ngir tojal réew Sénégal discours Ousmane Sonko bi déedéet ñun sax buñ ciy xam dara réew yi nga xam ne réewi naar yi réewi arab yi nga xam ne dañ koy toj ci arab ak nangam sangam mais olof Sénégal fii RTS ak keneen a ci yam amul kenn ku ci jël sa temps la ca Jomaay wax nga xamal ko Sénégal te pourtant loolu lu discours bu rëy la fa def est-ce que tal nañ tamit ay déglu discours ndax xam nga réew ma fi mu toll ñu naan dafa metti gis nga discours boobu lim ñuy jural mooy lan mooy koom-koom tey adduna bi mboolem président yi am doole yëpp dañuy xam ne xale bii am na xam-xam ba pare am na itam gis-gis ba pare dañ koy soxla ñoom dañ koy soxla dañuy xam ne gëm na boppam Sénégal gii nii ba pare ñiy investir danañ xam ne ok kon am nañ président boo xam ne ku fa investir kii dëgg la gëmul neexale dañuy daw ñëw ngir investir fii moo tax may la discours boobu ñun sénégalais yi mënuñoo xam njëriñ li parce que gëstuwuñ ci mais ñi nekk ci bitim réew tey daf leen investir yi daf leen di ñemeloo président yi daf leen di ñemeloo ngir ñuy ñëw Sénégal kon loolu yëpp daf ciy am moo tax yàlla ñii jeunesse bi la ñuy liggéeyal li nga ma laaj jeunesse bi ñoom ñoo leen tax a jóg loolu mooy li am ci wàllu mbay mi sëñ Ibrahima wax na ko léegi route de l'eau pourtant ku koy defar ku tax nga koy defar kanaa du mag ñi kuy bayiloo nit ñi xale yee tax ñuy bay kuy soññ nit ñi ci liggéey président Ousmane wax na ko président Diomaye wax na ko ci xale yi dem ci gaal yi di leen wax ne leen mënu leen ñoo fal ba pare bëgg ñoo bàyyee réew mi effectivement loolu mooy dëgg c'est que nag day am yoo xam ne ñi ñuy topp ci télé yi yeneen site internet yi di leen déglu mu mel ni Sénégal dafa dugg ci guute goo xam ne Sénégal duggut ci nekkut métti goo xam ne daawut métti de déedéet Sénégal métti gii ñii dañ ko fee fekk de c'est que xam nga lu tax ñuy jàmbat métti kilo saako soble 20 000 saako pomme de terre 20 000 kilo carotte 3 000 jën bu baax sax mënatoo koo lekk meew mënatoo koo naan sëñ bi nag déedéet nag soxna Awa daaw xaw ma soxna Awa xaaral daaw xaw ma man de naanatuma meew waa déglu te guddi dafay fekk ma naan meew waaye léegi mënatoo am meew bu doy ma ne loolu tam nañ ci wax nag sëñ bi nag ci laay wax ma ne daaw xaw ma daaw jéeg waaw toog nañ fii Touba ñu ne soble lu mu doon jar est-ce que àgg na fii nga toll tey la gën a daaw la rek ca màggal nga soble ba doodu saako 20 000 la xam nga booba ñu doon wax ay saako xaw ma ñaata ay 30 000 xaw ma 50 000 am ñu wane ne saako 50 000 francs mais dañ leen a fal saako pour ngeen wàññil ñu loolu tey xam nga saako soble bu doon jar 5 000 loolu lañ def tey mu ñëw ba jar 20 000 soxna mais nag ñun ñuy togg tamit wala métti na de waaw yéenay togg mais ñoo koy joxe ni muy yéen métti joxewu leen dara bu ngeen joxee junni ñu teg junni waaw d'accord waaye danañ joxe junne bi léegi maanaam tey jii nii ñii nii fi nekk nii ñoom bi ñëwee sëñ Ibrahima wax na la ko léegi koo xam ne yow yaa ngi bëgg a jëmbat ji saxagut léegi nga ne ko yow da ngaa war a wàññi loolu mënta nekk maanaam nit ñi ñu état bi wax nañ nit ñi dëgg ji réew mi métit gi fi nekk nii état bi du ko fee indi li tax nit ñi sentir ko dëgg nag mooy yow nit ñi ñoo yàkkamti fal nañ nguur gi jàpp ne bis biñ leen falee ci la coono di jeex déedéet loolu mënta nekk
bis biñ leen falee coono mënu cee jeex ndax ki nga nduggloo ji marché mu ñëw ba agsi nga gis ndugg mi riis lool rek nga ne léegi tey ba may añ léegi balaa taal loolu mënta nekk da ngay toog nga xaar ko mu togg wala muy togg pareegut ma nga ca waañ wa di togg nga ne da ngay dem di seppi di mos ay jaxatu yu ñorut nga fay fekk day wex xatt ci yow carotte bu ñorut nga fay fekk day wex xatt nga ne kii mënta togg li muy togg neexut fekk yow yaa muñut xaar ko ba mu togg ba pare loolu mooy affaire bi. réew mi mburu ñu ngi ne dañ koy yokk moo fi nekk. ah man de mburu mi ne dañ koy yokk rek fu mu toll nii te man xam nga tukkuleur laa damaa bëgg mburu. waaw xaaral bañ yokk ko rek réew mi xam nga pourtant dañ koo wàññi yàggul. ah mais yokkaat nañ ko. dem na fa mu jëmoon. waaw am na ñu koy jaayee lañ xam nga loolu tamit yaa problème tamit. est-ce que jotul moomoo xaaral ma ñëw rek. xaaral ma ñëw ndax tamit bu ñu taxawee ne dañoo wàññi mburu te am na ñoo xam ne wàññi suukar. ñu toog wàññi ci benn juróomi dërëm ñu jékki-jékkaat prix boobu ñëwaat est-ce que ñooñu ne woon dañuy wàññi est-ce que jotul ñu saytu loolu. waaw d'accord saytu gi moom war la. xam nga dañ naan Sénégal du am suivi. waaw loolu moom dëgg la. loolu moom dëgg la ndax man mii di wax ak yow Kaolack maanaam gëm a dëkk léeg-léeg sama saako ceeb jeex nga dem ci bitig bi ne ko looy jaayee mu wax la prix bi nga dem ci keneen mu wax la beneen prix. mais nag ci ñun la ndax jox nañ ñun numéro boo xam ne. Sénégalais tàmmut loolu boole te effectivement dañ ci jamono ji bu ñu bëggee defar il faut mu am nguur gi taxaw na nguur gi moom mënta dem fépp déedéet mënta dem bitig bu nekk mu teg fa benn personne ne ko taxawal ci bitig bi lu waa ji def lu dul noonu nga wax ma ko mënta nekk. léegi nag mais jox na la numéro boo xam ne yow boo ñëwee ci ki ngay jëndee mu ne la nangam te nga gis ne loolu waru kaa jar wooteel ni kii nga jaayee warta jaayee lii. bu ko defee bu ëllëgee yow boo demee la nga fa bëggoon a fekk da nga ko fa fekk ba pare beneen bi ci des sëñ Ibrahima wax na la ko léegi li nga xam ne da nga koy jéggaani mënoo kaa yombal parce que ki la koy jaay bitim réew nga jëndee bitim réew 100 francs indi ko ba Sénégal ba pare bëgg kaa jaayee waat 100 francs mënta nekk ndax da nga koo paasal mu ñëw yow da ngaa paas dem da ngaa paasaat mu ñëw ba ngay dem da nga doon lekk da nga doon naan loolu yëpp daf ci war a génn ba pare coono bi nga ci am da nga cee war a am tuuti bénéfice loolu yëpp daf ci am léegi nag comme ñun pour ñun lépp yomb ci ñun il faut que ñu nangoo investir ci suñu réew mi bay fi ñi nga xam ne ay boromi alal lañ milliards yu bari yi ñu sàcc ci réew mi tey buñ ña ko sàcc bu doon bañ ko sàccee ba pare dañ ko investir ci biir réew mi konoon lu ñuy waxati Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ñëwut ñi ngi wër ay lan la fi am tey Mame Mbaye Niang moom milliards yu bari yooyu ñu koy toppee tey bu doon ay entreprise ay société ay lu nekk la fi def lu doomu aadama yi di liggéeyee nga yaakaar état bi konoon day ñëw loolu rek ne ko ràpp konoon état bi da koy nangu teg ci loxoom xam ne alalu réew mi ba pare fexe ña ca doon liggéey ñu teg leen ci condition yu baax loolu moo doonoon baax bu doon ku sàcc alalu réew mi da nga koy investir ci biir réew mi sax mu tene mais dañuy sàcc alalu réew mi dem dooleelee ko tubaab yi dem Dubai mbaa dem France mbaa dem Amérique mbaa dem feneen am fa immeuble boo xam ne macha allah président réew moom a conditionné la nii nga koy doxalee da ngay fay impôt foofa far force boo koy luyee luyaas bi nii lay demee boo fay dëkk sax yow mi sa lekk ak sa naan lépp da ngay fay doomi réew mooma maanaam du bokkut ak Sénégal nag da ngay nekk ci nguur am xaalis léegi dem daggulu foo xam ne suuf ñëw taxaw ngandam immeuble fayoo impôt fayoo dara am na ñoo xam ne sax fay courant bi sax far duñ ko fay dañuy seet nuñ ko lijjantee rek ba immeuble bi yëpp am courant surtout seen appartement doy na waar moom bëgg a defar yaa ngi woon laal point bu doy waar xam nga ab dëkk buñ ko dee defar ci ndaw lay commencé am na benn vidéo moo gis xale di ko partagé mooy bi paa bi naan ñun sunu ëllëg jeex na wote leen Sonko moo am majorité parce que lu mu wax def ko loolu dafa am ñu ci war a tirer benn leçon bu bëree bëri peut-être nag ñu bëri duñu comprendre parce que ki bañ moom dafa bañ mais man awa damay wax ni nit mun nga ko bañ mais bañ ko par xam-xam par principe politique ay vision la maanaam yéen ñaar ñi ay jigéen ngeen mais tey bu kii ne ceebu jën nii lañ koy toggee su argumenté ba pare boo nee ko du nii fexeel ba ne ko ceeb bi nii la mais du la wax ceebu jën nga ñëw naan ko laax voilà indi fa dara teg ko fa dëgg la c'est-à-dire que boo dinee dara da ngay teg dara mu ñëw fu am solo gis nga Sénégal mënuñu koo defata suñ juróom yi mënuñu ko yi def muy mbay napp sàmm géej gi Ousmane Sonko wax na ko dee mu ni dinañ fexe ba li fi génn ci phosphate parce que avant ngay dem foofu dafa am lu ne ci kaw muy jën yeeg yooyu léegi yi ci la ñuy yaakaar ba pare dafa am lu gën a yomb expliquer mooy ñun dañuy jàng mais dafa am bu ñuy fooyee mu lu mel ay section
dañ koy foye su tey côté finance alors da nga gis benn léew bu dem géej indaale 300000 mais pourtant bu investiroon bu subaa bu ñëwee 300000 yi mu indiwaat suba du génn mais day indi 300000 tey moo njabootam ñu lekk mu jeex parce que xalaat na ni suba dina demaat ku ko leer na da ko fay fekk mooy ministre bi sàcc 3 milliards denc ko ci compte wala gas ko suul kat moo ko leer na day dee tey mu perte ko lan moo tax ñuy topp Oris Bank c'est-à-dire dafa am loo xamante ni am réew bu la jarale man damaa gëm ni boo demee bay détourner alal investir ko jëlaat ci ay nit soo demee ci Dangote Birame Souleye wax na ko démb nga dem ci Sahel dem ci Sococim boo fekkee benn entreprise boo xam pendant 20 ans mu ngi ci réew mi di liggéey suñu xeer ngay jël transformé ko ciment dañu ko jaayaat suñu doomu dëkk ngay employé mais ci biir travailleur da ngay gis ko def 5 ans du am contrat ay journalier la ñu doon ci biir boo duggee da ngay gis ku ñimee volonté wu ni la ñun amuñu contrat ay journalier lañ nga gis beneen groupe lànkan dañ ko wax parce que bu ñu ko waxee ñu dàqale li tax loolu parce que mooy dëkk bi loi bi maanaam état bi protégé wul seen i doom c'est-à-dire il faut état bi dimbali jeunesse bi ndax loolu jëlee ko fi moomoo dina yomb mën na yomb ci ban côté parce que il faut askan wi ànd ci de usine bii ñëw ci biir dëkk bi di liggéey état bi ko jox am na benn cimenterie bu bees bu war a ñëw boo xam ni waa Mauritanie ñoo ko je pense ñu ngi ciy waxtaan mu nekk 4e entreprise bu ciment bu war a ñëw Sénégal selon ko li ñuy wax ci biir contrat bi moo ci dëkk bi ngeen di nekk sunu amul benn doomu étranger boo xamante ne avant benn doomu étranger di jël maanaam bu dee 100% 70% yëpp ay doomu Sénégal la ñu doon parce que usine mënul ñëw di samp Sénégal nga ne ko samay doomi dëkk képp ngay jël c'est impossible parce que am na yeneen doomi dëkk yu ñëw ñu nekk ci dëkk bi mais bu dee 100 personnes nga jël 70 wala 60 samay doomu dëkk lay jël 30 yi nga jël ko ci yeneen nationalité yi nekk ci biir réew parce que ñoom dañoo wut si seen wërsëg moo fi nekk loolu bu nekk na ci contrat bi beneen bi ci des ay bulletin de salaire la ñuy am Sénégal métteegul de dinañ dem ba kenn du tojor xaalis ci téléphone wala ci poosam di dox ndax lan moomoo parce que man li ngay wax ni moomoo gis nga am réew moomoo li ngay wax nii di doy na waar de boo demee Chine waa ñoom ñaar ñii ñoo bokk mën nañu bokk ndey ak baay waaw kii nekk fa kii jógee Sénégal dem fa kii amul droit fanaan kër ki buy fanaan ñu koy tëj ndax la hôtel lay dem jëli fay état bi lekk ci xaalisam moom mooy yoon maanaam amoo droit yow sa juróomi nit ñu bokk ndey ak baay bokk génn kër yow yaa moom kër gi ñii say rakkale da nga leen di fayal ñu dem fanaani hôtel wala ñu génn seen xaalis fayal si ba hôtel mais duñ dëkk ci kër gi moomoo fa la réew mi nar a jëm beneen bi ci des la baax na président Diomaye nee na fi woon kenn amatul droit takk 5 millions di génn réew mi mais ça loolu c'est normal Sénégal nga gis commerçant bu takk 100 millions di génn sans déclaration mais il faut nga déclarer ko ba pare doogo loolu yenu na maanaam da nga war a déclarer xaalis bi wala ñoom ñu renforcer connexion bi ñu def ay virement Chine am nañ loi boo xam ne tey yoral valise nii ci mbedd dox kenn du la agressé parce que xam nañu li nga indi fa lay yem maanaam boo takkoon 100 millions di dox kenn du la agressé am nañ loi boobu kenn du la laal parce que li nga andi ñoom ñoo ko moom yow yaa leen koy maanaam boo indiwoon 100 millions moom mën nga ne moom 90 yëpp fa lay yem kon dinañ la protéger ba kenn du la laal ba pare doon ku jëndul marchandise amoo droit dox ak xaalis ci mbedd tey boo demee Europe gii tey exemple ñun ñuy faral di liggéey ak ñenn ñi xam dañuy def ci ay conteneur tey tey sa compte boo ci dugaloon 2 fois 100 euros dañ lay woolu laaj la foo jëlee xaalis bi maam ab dëkk dafa war a jaaru yoon sëñ Ibrahima mënul dëkk Kaolack juddoo fa yaroo fa am Sénégal 10 entreprises te xamuñu ko c'est impossible mënoo dëkk ci réew di investir te kenn xamu ko peut-être noo yi ngay dégg day dañ Kara Seck bëgg taxawal télé taxawal ko sa tur day dakk maanaam day dem boo xam nit ki nga xam loo am dañ koy xam waaw moo tax sànq ma ne moomoo kon loolu yëpp balaa dëkk bi di neex mais dina xam nga metti ndax yooyu yëpp buñ ko bëggee xam di ko xool di ko saytu benn par benn te nit ñi dund bi yokku ouverture des classes yaa ngi nii ñëw ku ci nekk yaa ngi yuuxu mais bu ñu bëggee lijjanti yooyu yëpp te concentré wuñ ci réew mi moomoo dina metti de léegi jox benn plateforme avant le 14 octobre bi le 14 octobre duutoo dem ci benn mairie di rang pour sa date sa extrait de naissance sa téléphone nga koy toog lijjantee ko sa téléphone ngay toog tapé sa extrait de naissance ñu yéene la ko nga capturé ko dem tiiré ko maam duutoo dem di rangi di wëri te exemple awa nañu waxante dëgg da nga doon dem ci mairie bi ñun la fay ñu 6 000 ñu jox yow loo xam ne yaa ko moom ñu la fay ñu 6 000 sa passeport ñaata nga doon fay pour jot ci loo xam ne yow yaa ko moom Moustapha dafa révélé keroog lu am solo mu ni Sénégal li waral ñu doon jaay passeport mooy dañuy am talon mais dañuy denc dañuy def bàyyi ba am 1000 demande ci passeport 1000 loo xam ne yow da ngaa war a dem ñu jox la ko ci 22000 ñu bàyyi ba demande bi mot 1000 ñu defar 100 passeport
nga ñëw ñu la non 100 kese moo fi am parce que talaamu fi léegi joxoon ñu 60 000 jox la sa passeport da ngay préféré fay dem te loo xam maanaam dañoo war a defar lu mat 500 passeport teg ku ñëw dañ lay remplir jox la nga dem parce que yaa ko moom fi nga juddoo maanaam passeport xam nga comme nan la mel comme nga dem bitig bi ne jaamu sukar ñu jaay la léegi lan moo tax ñu koy fooye dañu ci xoxatal dañu ci firaatloo en plus jël su extrait di ko jaay ci weer bii ñu jëm di nga dégg ñu ni sa carte séjour am na kuy duggati ci dëkk bi da nga am carte séjour chaque mois nga fay awa dafa am loo xamante ne rupture la mais ñi nga xam ne d'accorduñ waaye xam naa ne ñi d'accorduñ mu am leneen lu yees muy président Diomaye war a dem ci semaine bi ci France dem xooli étudiants yi loolu mu ngi soor a am ci histoire Sénégal kon musul am dëgg yàlla benn président musul jël vol dem seet étudiants yi France xool nan la ñuy dunde musul am yaa ngi fi doon dégg daaw jéeg jaare taw ñu naan dafa fàq dafa daw bokk na ci li ko waroon def ay manque de moyens naka la ñu la état di jëlee fa Sénégal yóbbu la France nga jàngi pare amoo taxawaay Sénégal tey nga bëgg a jóge fii dem Canada jàngi kan la war état bi moo la war a taxaw mais il faut état bi bàyyi xel jeunesse boobu ñi fi nekkoon ñun dañ leen a ñorul man lii la mën a naan chaque jour ñun ba ma waxee ñu ma dañ lay tëj mais état bi fi jóge ñun ñoruñu leen woon li tax ñoruñu leen woon mooy la preuve buñ dee wax ni benn nit am na 100 milliards te moom ci biir famem da nga gis ci famem ñoo xam ne amuñu luñu lekk ñu ko jege ay jarbaatam ñun mënuñu am industrie bu baax mënuñu am stade bu baax mënuñu am hôpital bu baax mënuñu am tali bu baax imagine toi tey ñun la Touba jël nañ benn budget boo xam ne ci assainissement 700 milliards ci biir 700 yi jeg nañ ci Touba 45 milliards bu ñu waxantee dëgg Touba bu ñu jëloon ay ippon 100 francs bu lefataa ci ndox ippon 100 francs bu ñu jëlee 45 milliards ñu jënd ay ippon 100 francs jox kii barke suñu Touba ndox du fa fanaan 45 milliards Touba du réew ab dëkk la dëkk la de Touba motul 30 kilomètres carrés 45 milliards ñu ne def nañ fa 45 milliards ci assainissement wu Touba man dama ni Touba dañoo war te ñu ngi leen di sax moomoo masawu ci mbënd mi nga xamante ne metti na dal na leen ba benn ndaw ñàkk ci bakkanam foofu kër ñang man samay doomu baay ñoo fa nekk ñu dund lu metti lu méttee métti la ñu dund man murid laa mais jour bi dama ni nañu woo xalifa général mu wax leen kan moo seere woon section boobu ñu def audit ñan ñoo yoroon xaalis bi ñan ñoo ko indi ak ci loxo ñan la tege bu ñu leen noqee ci kaso bi xaalis bi génn xam nga Touba looloo tax Touba 2 milliards sax demu fa looloo tax président Diomaye indi lim indi nii moo tax mu indi këru diine pour ñu am ñuy saytu këru diine yi lu am njariñ la ndax nit ñi dañu daan politiciens yi day bari ñoo xam ne dañ daan mbubboo këru diine yi te këru diine yi seen moyen bopp la ñuy defaree boo demee lew nañu seen Touba Tiwaawoon seen li gën a rëy ci ñoom yëpp dañuy laaj taalibe yi ñooy joxe ñu def mais lu fa rëy loo xam ne da ngay dem taxaw gis ne état ko fa def amut fa bu fa amee ba am benn lay doon mooy hôpital kese bu fa amee ba am nag te dañuy mbubboone toog buñ wootee seen budget këru diine sàngam seen événement yi seen canalisation yi seen mbënd mi seen nangam ay nangami milliards lañ lay tuddal te dara du fa ñëw te xam nga këri diine yi ñi ko jiite ay mag lañ ñoo xam ne tey jii ñun ëllëg buñ nekkee mag war a nekk xalifa ñun pour nax ñu dafay jafe parce que dugg nañ ci àdduna bi comme nii xam ci lu bari mais ñee fa nekk bañ jógee ca daara ja dara lañ defutoon xam toog fiñ toog di jàng di bay di jàng di bay ku leen wax ne leen nit danay wax lu dul dëgg duñ ko gëm boo ne leen nit danay fen dañ naan la loolu amul nit nu muy fene nit dana fen te fekk yow ñun ku ñu wax ne ñun nit dana wax dëgg dañ naan la kuy wax dëgg loolu yomb na est-ce que loolu mooy kii bi léegi nag loolu mooy différence bi léegi nag nit ñi politiciens yi dañuy ñëw si sëriñ bi ñëw taxaw wax ko loo xam ne dara du ci am moo tax taalibe yi léegi-léegi dañuy am problème ci seen sëriñ si parce que dañuy gis sëriñ bi toog koo xam ne li mu wax dara du ci dëgg sëriñ bi toog di ko gërëm di ko sant naan ko diw góorgóorlul jàmbaar nga taalibe nga nangam di la sant taalibe yaa ngi mer bay futtu te yow xamuloo ci dara parce que yow lim la wax gëmoo ne nit danay fen te lim la wax yëpp dara du ci dëgg ndax lim la wax rek loolu nga gëm te moom moo am accès ci yow doy na waar waaye Momo wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu internet yi comme ni nga koy waxee la chaîne waaw la chaîne di l'indicatif du Sénégal déggal loolu waaw kay mu ngi noonu mais ñu ngi nuyu suñu réalisatrice bi waaw mi ngi def lu mucc ayib ñu ngi koy nuyu waaw moo géré TikTok waaw réalisatrice bu mag bi
ndeysaan moo ñu jëndal café sànq sant ko. waaw waaw café gu neex ba baat yi xaw a neex ak tàngal mante ñu ngi koy sant merci waaye nu jongo ma ëpp na waaye sëñ Ibrahima internet yi sëñ Ibrahima jaajëfal bu baax ñu bëgg nag révélation ndax dama naan liw bi ngelaw li la tamit ku dégg seeni wax bu ngeen waxee ren ak seeni wax déwén day méngoo ngeen toogoon fii ci digg réew mi ne Ousmane Sonko sëñ Ahmedou ne Ousmane Sonko day falu yow nga feelu ko ca wet ga ne dina falu waaye day jox ko day fal ku koy yore réew mi ba loolu yëpp yàlla dogal ko ñu jublu ci élection yu doy waar muy élection législative ku ci nekk ngi bay sa waar ku ci nekk ngi fëlloxoo di am foo jëm lan ngeen ñu mën a waxaat ci élection législative yi di ñëw incha allah. waaw nga xam ne tubaarakallaa suñ ne woon tey élection yi yiñ génn nii suñ doon ko misaal ndax doomu aadama ci lim xam rek nga koy misaal. ci nga xamante ni xam parce que ñu bari dañoo jàpp ne élection moom élection présidentielle rek mooy élection. fekk mooy mun nañu wax ne moo gën a ndaw ci élection yi ndax dëgg la tànn sa président rëy na mais tànn ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay toogal Assemblée nationale boobu moo gën a rëy ndax président buñ fàtte ne pouvoir am lu mu rëy su amul assemblée mënta natt budget loolu moom nañ ko ba su amul assemblée mënta génnee xaalis defar tali bi wala defar marché bi wala defar nangam ji borom kër gu amul dépasse. voilà léegi nag su fekkee ne assemblée ñi nga xamante ni ñooy majorité bi présidentielle bi amu ko kon mooy réew mi ci guute la ñuy ne ndax su fekkee ne da nga indi benn loi ne tali Kaolack bii de ak Dakar bii de dafa yàqu dañ koy defar loi bi ministère bi jël ko yóbbu ko assemblée su demee taxaw ñoom dañ koy rejeté duñ ko ak boobaa tali bi moom du def mu taxaw ne diggante ceeb ak diwlin dañoo bëgg bi jógee bitim réew ñi wàññi taxi yi dindi ci nangam ak nangam yóbbu assemblée loi bi ñoom dañ koy dindi boobaa ceeb ak diwlin day gën a cher rek fa mu nekkoon kon foofu ñu xam enjeu li nga xamante ni moom mooy ci liñ jëm mooy Jomaay fal nañ ko ba pare mais man ta def dara te amul assemblée nationale benn mooy bi ci njëkk mooy amoon na avant muy tas assemblée bi amoon na ay loi yoo xam ne indi na ko fa waxoon ne dañ koy def gis nga ni ko niñ ko def yoo xamante ni waxoon na ne yii de mooy test la leen doon defal pour xool ba xam ñoom dañuy ànd ak moom ñoom ñu résulté ba pare yemuñ ci résulté mais taxaw ne dañuy daane gouvernement am ndax xam nga kon assemblée am na doole soo demee ba président bi nga xam ne mooy président de la république fal gouvernement am assemblée mën a ñëw taxaw tas gouvernement boobu kon assemblée boobu ki ngay wateel di député war nga xam mooy kan war nga xam mooy kan mooy li ngeen ñu wax nii ne ñu ndax suñ leen defoon député suñ leen defoon ma ne la ñun suñu maqaama mënul àgg foofu ndax duñ xam luwaay xam nga lii ma wax nii lu ma ci xam ak néew am na ci ñoo xam ne ay doomu daara wala am na ñoo xam ne ay ñeneen nañ nga tànn leen kalaasu tàccukat ya fa nekkoon xamuñ ci luy loolu ñoom xamuñ ne assemblée mooy doxal état mooy doxal réew xamuñ ne assemblée mooy daane réew assemblée nationale mooy daane réew assemblée nationale mooy doxal réew loolu nag foofu nit ñi bàyyi ci xel bu baax moo tax lépp luñ mënoon a takku ci benn ci présidentielle yi takku nañ ko fukk pour lii am niñ ko defee woon ci Zahir te nañ ko defaawaat ci baatin incha allahu rabbi mooy sarax yi ngeen gisoon ay saraxu fasak ay saraxu leneen ak leneen yooyu yëpp lu ci war a génn rek di ngeen ko ci def waaw loolu moom fi ne nii moom lépp loo xamante ni lu état waroon a def ci ay sarax la ñun nekkatuñ ci toog ci média naan nii la ñuy def déedéet état moom mooy